député yi farek Pastef tamit démb def nañu benn conférence de presse ci biir conférence de presse boobu kii di Amadou Ba ak ki nga xam ne moo di Ayib Daffé ñoom dellusiwaat nañ ci abrogation loi d'amnistie bi nee na ñenn ñi dañu comprendre yaa ngi dégg mais ils sont de bonne foi mais dañu comprendre ñenn ñi tamit comprendre nañ mais dañu nekk de mauvaise foi pour gëlëmal xelu sénégalais yi waaye ñoom loi partielle boobu ñoom fi mbir mi toll bu diñ toll nii mënuñoo bañ a abroger loi bi ndaxte bu dul dara bëgg nañu xam ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca mbir ya ñi nga xam ne ñoom la ñu yoroon ay responsabilité di def ak a dindi ñi doon rey kan moo leen rey lool ñi doon torturer kan moo leen doon torturer loo ak milice yi nga xamante ne nii jaxasoo woon nañu force de l'ordre yi par exemple ñi ñuy ooye ay nervi kan moo leen yónni fan lañ jëlee ngànnaay yi yooyu yëpp nee nañ war na leer bu leeree nag fi ak leerul fi ak munta leer yaakaar naa ne ñi nga xamante ne ni bàyyeekoo nañ ci mbir mi maanaam génn nañ àdduna ci mbir mi ci manifestation yi ak ñi nga xamante ne nii jëlee nañ ci ay laago ñàkk ci seen i cër ñooñu seen i famille mënuñu am loo xamante ne nii lu ñu bëgg parce que nee nañ ñoom jàpp nañ ne amul lenn lu mun a expliquer manifestation bu war a mun a tax ay ñuy soqi ay bal ci ñi nga xamante ne nii ay manifestant lañ amul lenn loo xamante ne nii luy expliquer lu mun a tax manifestation am ba tax ay nit di ci génn àdduna wala ay nit ñu di leen ci torturer nee na loolu dara mënu ko expliquer wax jooju nag député bii di Amadou Ba moom moo ko wax na ko ci nasaraan wax na ko it tamit ci olof ci loolu nag ñoom ni ma di gisee mooy dañu campé wu ci abrogation wu loi bi loi partielle boobu nga xamante ne moom la ñu proposition de loi boobu man gëm naa ne bu ñu àggee le 2 avril dina day jàll proposition de loi boobu li ma jàpp ba jàpp mooy day jàll ndax bu dul dara yi tamit comme ni ma koy faral di waxee ci sama vidéo yi bari gis nañ ne ñi nga xam ne jot nañ ci ñàkk seen i bakkan boo demee ci seen i wayjur buñ leen interviewé dañuy wax naan justice dafa war a leeral mbir yi pour ñu xam ñi def lii lu tax fan lañ ko tegoon ak kan moo leen ko doon defloo kon dafa mel ne ñi nga xam ne ñoo yor réew mi dafa amaat beneen mbir bu ngàlluwaat seen kaw ndodd maanaam li ngàlluwaat seen kaw ndodd moom moo di ne bu ñu ko deful mën na indi benn divorce seen diggante ak ñi nga xamante ne seeni doom ñoo jógoon doon xeexal réew mi ba ñii ñàkk ci seen i bakkan ñii ñàkk ci seen i cër ñii ñàkk ci seen i liggéey waaw ñii nga xam ne boo xoolee le cas de Pape Abdoulaye Touré gis nga vidéo boobu dafa doy waar photo yi boo xoolee da ngay sa yaram sax day daw boo xoolee ni nga xamante ne nii